asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. waa sëñ Modou noo ngi nuyu bu baax di siyaare si Moustapha di siyaare si Sana waaye ñoo ngi siyaare bu baax jëwriñ ju mag ji muy suñu jëwriñ muy sëriñ Mor Talla Diop moom sëriñ Njekk di ñaanal sunu wajur wa sëñ Njekk Diop di sama xarit di sama soppe man yàlla dogaloon rek bi may doon du tànk bëggal ma boppam ba ni mu fi jógee maa ngi fàttaliku bis bi nga xamee ne maa ngi nekk ci daara ji toll ci tari defe naa booba nisif laay tari nopp am na këy bu cëpp de am na këy du am daa pa tegal noonu kaay ba nga xamee ne maa ngi tari booba defe naa nisif laay tari bind mun a dërëw kër ga fekk bi mu agsee ma daw gàttandu ko doon tu tànk waaye dama daal di nuyu daal na xanaa diwale jur jaar ci turu sama wajur jigéen ma ne ko waaw waaye yàlla dogal maam ci moom ci lool cofeel lool yàlla dogal moom itam noonu la meloon donte boo seetloo sa wajur nga ne wajur sama xarita loolu waaye téewul loolu day nexe léeg-léeg ndax yàlla xam na ne moom daa nekkoon koo xam ne daawut jaay kenn te daa bëggoon jàmbaar bëgg ku baax maa ngi fàttaliku bi nga xamee ne damay jàng xam-xam nekk ci këram ci Tuubaa di jàng ci kër si Moustapha Mbaye ak si kër si Abibu maa ngi fàttaliku benn bis dalay woo ba nga ñëw toog fekk booba dangay ne ci biir di yër waaye day bëgg nga léeg-léeg mu ne del ñëw fi toog ci gone ñi ñi seen wale ñëw toog ngir dale woon yaay kan benn bis mos na ma nett li yoo xam ne buttoon mooma duma ko mos a dégg ci diggante mag ñi démb ak seenu doxalin ni mu rafete woon loo xam ne tey su ma ko waxoon daan waa loolu dangaa gone sax du ko nettali mag ndege mag du ko nettali gone laa bëgg wax ndege gone gi nga xam ne bëgg ngaa def ci moom bëgg nga mu xam ay bokkam bëgg mu xam démbam loolu des na ko def dafa nettali ma nettali yoo xam ne wax dëgg yàlla tubaarkalla neex na fi sama xol lool dem na it ba ci wàllu yar nii loolu ju ma ji tudd nii wàllu yar bu la masaa gis lépp loo def lu dul noonu day xool ne dala koy daal di wax moom nekkutoon koo xam ne dara la daan bàyyi mu jàll leçon bu ne fa mu dikkee ca sens la koy joxe benn bis mas naa koy nuyu fàtte weer yi ma takk mu ne teggil li kenn du ko nuyoo ko sa kilifa nii la ma ko daal di waxee ca laa ko doxee su ma gisatee kilifa bu muy nuyu ko ànd sama kilifa dama koy teggi ngir war maa lekk ko su fekkee ne def naa leen loo xam ne lu mel ne bu dee mbaxana mu xaale wuñ ko waaye boobu weer yi rek dama ko fàtte mu lay wan ne moom loolu daa mat a yaraale xam naa yar bi mu daan yar daal moom bu mat a delloo si la ci jamono ji ñu teel ndax soxla nañ ko lool yaa naa daanañ toog itam ci wàllu maanaam waxtaan yoo xam ne rek da ngay xam ne lii moom ak defaru la rek la maanaam da lay wan dox yi nu mag ñi démb bokk na ci itam seetlu naa ci mbaaxam suba gi teel fi ne bu ñu mësaa julli fajar yi ñëpp ay julli te bu ñu jullee ba noppi daana joxe ndox mu sedd nii suba gi teel ndox rek ndox moo xam ne ñu naan bu ñu jullee ba noppi noonu loolu xam naa moom sërul la boo xam ne mel na ne ku koy def da nga wér man daal mu doon xakim boo xam ne soo ko xoolee ci wàllu xakim ak ni mu xamee woon maanaam ak taalu bi wax dëgg yàlla néewaana ci jamono ji moom jamono jooju sax néewaana waxuma la nag jamono ji te itam yàlla dimbale woon na ko ñàkkoon nag ki ñaan koo xam ne li ñuy wax doomi soxna sori woon na ko lool maa ngi fàttaliku benn bis sama rakk bi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay fanaan ci kër ga fekk boobu am lu leen sama wajur defarloo fii ci kër gi ci fajar gi bi muy yee nit ñi salaw baa njëkk da ko yendoo jalu xoolal ma bii yar rek maanaam sama rakk bi topp ci man di yee gone yi naan na dem ca liggéey ba fekk boobu man ma fa ne moo tax ñu jaar si foofu keroog muy fanaane ba xëy nag muy fajar gi muy yeete ngir ñu xëy ci ndigal loolu baa njëkk da ko yendoo jalu di yéem yar bi benn bi nee na ma sa baay day jàmbar nga xam ne booba mooy bi ñu joxee sëñ Cheikh Diop suñ benn waajur moom itam bi ñu ko joxee fii ay paak fekk booba sama baay njëkkoon nañu ko jox lu ma téeméeri paak ba mu sànc ba noppi baay njëkk dana ma sa baay jàmbar la dana ma wan na Cheikh Diop aw yoon noonu la ma ko waxee nga xam ne
bariwaana maanaam lum daan la wax loo xam ne da bëgg yow nag nga am ci ab jàngat ba yaru góorgóorlu mel ne mag ñooñu waaye moom daal seetlu naa ci moom daal man di ndiir sama dund ak moom wax dëgg yàlla at rek laa fa ne yaakaar naa li ci jiitu fi ne laa ne woon waaye teewul at moom dund naa ci moom xam naa ci loo xam ne te waxtaan naa ak man ak ni ma bëgg woon daal yéem na ma noo koy ñaanal fa mu ne suñu borom yàlla yokk ay leeram dotti ay yërmande ci kawam defal ko dëddu gi mu naflaayam abadan ci barke Cheikh Ahmadul Xadim xaadiro la maxtaar la gisal ko sëñ Mbàkke Madina moom doon liggéeyal waaye gisal ko Cheikh Ahmadul Xadim Cheikh Mustafaa ci àjjana firdaws di ñaan itam sëñ Mortale mi nga xam ne moo fi nekk ci kanam njaboot gi yàlla dëgëral ko aar ko sàmm ko ak mboolem ñu topp ci moom tàmbali ko ci sëñ Mustafaa jàll ñoom ñëpp rek mayun kenn sëñ Madu sëñ Mbàkke sëñ Seexuna sëñ Ceerno ñoom daal ñëpp rek bàyyiwul kenn ba ci gën a tuuti ba ci ki gën a tuuti rek di ñaan yàlla taxaw leen sàmm leen aar leen suñu borom mën na ko waaw ngeen yàgg koo ñaanal yàlla nangu jëf yi waaw incha allah xam naa tey jii sax daa fekk ma ne ci ay waajtaay nii delluwaat waaye kon ma jéem ko tee waaye nag ñaan fi ma toll rek ñoo ngi siyaare si Moussa Kokki bu baax itam alhamdulilahi rabbil alamin jërë ngeen jëf wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi sallallahu taala wa sallam sëñ Mudu ñoo ngi lay siyaare baax sëñ Mudu Jóob